pourtant Ablaye Wade dàqoon na leen. Macky Sall moo leen woyiwaat. Macky Sall fii kon mooy problème bi. andi leen fii ñu ngi fi nekk presque 400 300 et quelque lañ fi nekk. amuñu dara luñ fiy def. léegi-léeg ñu génn maaj duggaat. xam nga benn lay bi ñu gën a am lu ñuy wax. mooy dañoo ragal ne Russie dina ñëw attaquer Sénégal. Russie moom bi mu xewee yàggul ci. loolu la ñuy wax non Russie bi mu xewee yàgg na. non fitnaam yi quoi fitnaam yi. non Russie yàgg na Union soviétique. maanaam ñoom dañoo gëm ne dañoo jàpp ne nañ ñoom li ñu dimbalee daal mooy li ñu fiy def mooy Russie dañoo yàggal mu attaquer Sénégal maanaam loolu mooy lay wi ñu mën a teg. Russie jotewul dara quoi mais nag waxuñu ko. mais dëgg lan moo nekk ci ginnaaw mooy. waaw maanaam ñoom dañuy reetaan seen bopp. dañuy kontaan xam ne Sénégal ñoom ñoo ko moom. ñoo ñu notoon. ñoo ñu jàngal ñoo ñu yor ñoo ñu defal lépp seeni jaam lañ. kon lu koy symboliser dafa war a am. dégg nga. waaw loolu rek la moo nekk kay drapeau France bii di fi sampe nii loolu dong la. ok léegi nag suñu. gouverneur yi fi nekk gouverneur yu bees yi ñu am muy président Diomaye. ak Sonko. ci li ñu jëm. waaw mooy ñu ñëwaat. parce que Caaroy 44 bi benn rek la. benn la. bëri na ay tooñ yoo xam ne France da ko def suñu kaw. ba noppi falsifier histoire bi di ci bàkku di ci ndam ba pare fenal suñuy maam. rey leen exploiter leen yàq leen. ba pare suñuy président suñuy député suñuy ministre. maanaam nekk complice ci loolu. muy système bii système bi fi jógee ñi fi jógee ñoom ñëpp. kon nag Sénégal dafa soxlawaat boppam dafa jëm ci révolution. wax naa ko révolution bii ñu nekk mi ngi tàmbali 2014. ñu jël réew mi 2024. 2024 dafa continuer waat ba 2029. ci la lu bari réel. Sénégalais yi nañ xam ne lii ñu nekk. man de li ma nekk. waaw caaxaanu ma li nekk caaxaanu ci patriote. te gëm naa ne ci lii mu jëm patriotisme pur la. la laaj. parce que kii jël question yii di ko tegalaat tubaab bi tey ba di leen indil problème yii ñu indi. kooku ku bëggul sa réew taloo loolu sax quoi. taloo billahi